أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati kàddu ci turu suñuy kilifa, suñu bàyyi sëriñ alxaaji Ousmane Niang mu jëlee ndigal ci ay kilifaam. suñu bàyyi mu ngi nii toog di sëriñ Mouhamadul Basiru Niang feggoo ak rakkam suñu bàyyi sëriñ Aliyu Niang, ñi bàyyi ko ci xalifa ba suñu bàyyi sëriñ Cheikh Faty Niang, bàyyi fa itam seen kilifa suñu bàyyi sëriñ Cheikh Daadu Niang ak njaboot ga yëpp. suñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Fadal ma nga fa tabarakallahu, ak suñu papa alxaaji Omar Niang, suñu turandoo ba alxaaji Baara, suñu baay alxaaji Omar Faty Niang, ñoom ñëpp ña nga fa ak seeni njaboot. ñiy wax nag ci turu xalifa ba, waaye di wax ci turu xalifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Jolof, ndax suñu maam Serigne Sy Ahmed Tidiane Sy yabal na fi doomam maam Abdou mu ngi fi, wuutu ko fi, wuutu fi suñu maam alxaaji Omar Sy ak suñu maam alxaaji Aliyun Sy ak mbooleem ña dëkkee Madina yépp. ñu wuutu fi itam suñu maam alxaaji Maburi Dia bu Mbëllëxe, wuutu fi suñu papa alxaaji Habib Dia ak mbooleem waa Mbëllëxe yépp. wuutu fi itam tabaarakallahu xalifa Njama, wuutu fi xalifa Mbuula, wuutu fi itam tabaarakallahu xalifa Ndoxoobe. di ñaanal mbokki jullit yi fi teew yépp nag, di leen sant di leen gërëm, waaye di jiital ci loolu kilifa gi nga xam ne moo fi wuutu tey mboolem kilifay réew mi, te moo di monsieur le maire alxaaji Moussa Ndiaye, ci kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati te wuutu ci mbooleem kuy kilifa ci fànn boobu nag. tabaarakallahu kilifa yi nag kenn desul ci gox bi tey, ñépp fii la ñuy jullee aljuma, mottali li nga xam ne moom lañ fi doon def ci ab liggéey. te liggéey boobu nekkut lu ñu sos, waaye daa nekk lu ñuy yeesal, te moo di madrasatu maam alxaaji Ousmane Niang bi Tayba li tarbiyati wa taalimi wa taxfiidi alqur'ani alkarim. mu nekkoon daara joo xam ne fii la defaree mag ñu bari ci yarub suñu maam alxaaji Ousmane Niang, gannaaw ba mu goree dëkk bii ñaan fi yàlla, wéet fi, jëflanteeg yàlla la muy jëflanteeg moom ci zahir ak baatin, jël daara ji yor ko fi, formé fi, tàggat fi ay ndaanaan tey ci biir réew mi. ñooñee tey ñu ci bëri ci ñoom seen njaboot ñi ngi fii ci biir jotaay bii. loolu mat na sante yàlla. ñenn ñi sax ay jàngalekat lañ, ñenn ñi tey ay journaliste lañ, ñenn ñi tey ñi ngi ci biir mairie bi, ñenn ñi tey ñi ngi ci état bi, ñi tamit ay jàngalekat yi nasaraan lañ. kon loola mat na sante yàlla. ki goroon dëkk bii goroon ko ci diine, jàngal mag ñooñu ba ñu tàggat ñu ni mel, kon dañuy xam ne daara rek moo am solo. ñi ñëwoon tey nag pour yeesal liggéey boobu, yeesal ko nag doon teg première pierre bi tey ngir mën a yëkkatiwaat, ndax mbaar mi fi newoon ñi daan ci jàngee mbaaru seng la woon, daara ji itam néeg yi fi newoon ay néegi seng la woon. yooyu bi ñu gisee ne bu nawet jotee day am lu muy posé ci njàngu xale yi, moo tax ñu ne nañu profité yeesalaat ko, mën koo kuule ba mu gën a méngoo ak jamono. te gis nañ ne tey réew mi sax daara moderne rek lañ bëgg di indi. bu ko defee nag loolu itam jot na sëkk njabootu daara gën ci bay seen waar. loola moo waral jotaayu tey bi. ñii sant mbooleem mbokk yi nga xam ne kenn ku nekk yëkkati nga sa alal def ko ci, di la ñaanal yàlla mi nga xam ne moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. ñi ngi ñaan kenn ku ne ci mbooloo mi
la nga làmb ci sa poos def ko ci daara ji yàlla mi la ko joxoon te yor lu dul jeex yal na yàlla wuutalal la teraanga ju yaatu lool nga dundee ko àdduna ba àllaaxira kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon sante mbokk yi di leen ko gërëmee beneen bi ci topp nag moo di ñi bokk ñaanaat yàlla ndax fii ñu tollu réew mi mësuta dañ di soxla ñaan waaye tey la gën a soxlaati ñaan li tax nag mu soxla ñaan ñun ñoo ko fàggul suñu bopp fii nag ñaan moom yàllaa ngi dogal lii lu fi sax la ndax kaamil yi ñu fiy wàcce fii ci Tayba fële ca Ngeet kër ga ca Dakar loola dafa sax bis bu nekk la waxuma ajjuma bu ne waaye bis bu ne la dañ ko fiy jàng mbooleem itam fu sëriñ bi yor daara ma nga fay joxe ay ndigal ñi dafa wàcce ay kaamil di def ñaan gis nga ñaan yooyu nag li muy am solo lépp réew mépp dañoo war a gën a ànd ñoom it takku manku ci delluwaat ci ñaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne jullit amul lu dul ñaan waaye ñu nekk ci réew moo xam ne nag jamono yi ñu toll loolu ñu ngi ci massawu réew mi yëpp nag di ci jaale président Macky Sall ak xalifa généraux yi ñoom ñëpp di ñaan yàlla ñi ci jot dem yal na yàlla jéggal leen te yërëm leen yal na yàlla oyofal suuf ci seen kaw waaye bokk yi suñu bëggee musiba mi ci réew mi jóg ci réew mi dañuy jëlaat suñu tànk teg ko fa ñu ko yàlla tegloo dañu delloo siwaat ñun ñëpp suñu biir doon dañoo màmm ay fas yu màmm nga boo yoree sa fas tàggat ko ba mu regg nga dàq mu daw bu màmmee nga war a xëccaat téye bu dëgër boo téyee fas bi day taxawaat nga xool yoon ba nga bëgg mu dem fa jullit yi fii ñu toll ci biir réew mi tey ñun ñëpp dañoo màmm daa jot sëkk nag ñi taxawaat xool fan la ñuy teg suñu tànk te fi ñuy teg suñu tànk yonent bi wax nañu ko laataa muy dem ndax daf ne woon taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada ñaara ngi yoo xam ne moom laa leen bàyyee yéen jullit yi féegi yéen a ngi koy bàyyi xel di ko teg di ci teg seen tànk du ngeen mas a sànk du ngeen dugg ci musiba mukk ñu ne ko ban ak ban la mu ne alquran ak sama sunna looloo tax bu ñu yeesalaat daara yi kon dañuy xam ne nit ñaa ngi jéem a delluwaat ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax alquran ak sunna la wax nga gis ne réew mi fi mu toll tey dañ ne jukko yi ñoo yàqu bu jukko yi yàqoo ana lan moo ko mën a defar alquran bu ñuy jàng alquran suñuy xol te gis nga jàng alquran dafa laaj seetantal ak dégg maanaam alquran boo ko defee boo jàngee da ngay jàjju moo tax boo gisee yàlla naan jullit yi dëgg-dëgg innamal mu'minuuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum ba déggee yàlla naan jullit piir bu déggee ñi jàng alquran xol ba day jàq day tiit ndax tëkku yi yàlla di tëkku ndax dige yi yàlla di dige waaye teraanga yi yàlla dig jaam bi bu defee lu baax la ko fay fekk xolam day tiit bu dee mi ngi doon def lu baax day xam ne defagu dara war naa yokk bu dee nekku ci woon day tiit pour war caa mën a ne léegi nag xoolal tey booy jàng alxuraan lu lay tànqal déglu leen suñuy jàng alxuraan da ngay dégg ñaan déglu leen alxuraan ji kon ana jullit ya kon boobu benn point la boo xam ne suñu bëggee dellu siwaat nañu delluwaat ci alxuraan jàng ko te dégg li muy wax mooy la ñaareel bi mooy ñi delluwaat ci yonent bi fa mu tegoon tànkam la mu daan jëfandikoo ñi jëfandikoo ko ndax boo xoolee tey li xew ci biir réew mi yàlla daa wax ci alxuraan ne zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un yàlla nee na yàqu gi dafa feeñ ci jaww ji feeñ ci jéeri ji mu ne waaye kenn indiwu ko fi mbindeef yii kenn ku ne ci ñoom ñoo ko fàggu yàlla wàcceel leen ko yàlla neen nag li tax ma wàcceel leen ko li ñuy tuddee musiba yi yàlla neen lu tuuti la nag li yudiqahum ba'da alladi amilu lenn ci li ngeen def laa leen fayee rek xam nga di nga nekk ak sa mbokk sa léeg-léeg ci biir kër wala ci biir entreprise yëg na njaboot gi ni nga bëgg ñi def defuñu ko boo waxee duñ la dégg soo teree duñu bàyyi nga xëy waroon leen a fay le premier denc sa fay ba le 10 ñu ne xanaa kilifa gi dañoo mere parce que kër gaa ngay métti nangam ak nangam ngay kaas waaye loolu borom entreprise bi day xam ne yéen njabootam yéen a ko liggéey mu fay leen ko kon yàlla nee na lii mu ñuy mosal ñi di ko gis ci réew mi ba mu tiitloo ñëpp ba jàqaloo ñëpp ñun ñoo ko def yàlla mosal ñu tuuti ci liñ liggéey yàlla ne xam nga lu tax ma mosal leen ko laallahum yarji'una nga bëgg ngeen dellu si
xam ne benn buur a fi am muy man ngeen jaamu ma ragal ma. léegi nag lan la ñu mën a def pour defaraat jukko yooyu yonent bi lu mu wax ne moom la ko yàlla taggee jukko la ko yàlla taggee yonent bi lan moo nekkoon jukkoom Aïsa loolu la wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ko laajee lan mooy sa jukko def ne jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana xuluqul Qur'an kon suñu bëggee defar jukko yi te du ñu dellu ci alquran jukko yi du jag moo tax mën nañoo sonn ci rajo yi rek jukko yi waaye fii ak ndaw yi mat a jàng yóbbuwul leen ci daara yi dugal leen fa ñi sukk seen i lupp ñi jël ay alliwo teg ko ci seen kaw di leen sëggloo ñiy jàng xoolal gis nga mag ñi yal na leen yàlla fay faaw ñu delluwaat it ci njàng mu njëkk ma léegi ñi ngi wax moderniser bi waaye faaw ñu dellu si waat ci njàng mu njëkk ma alliwo la suñu maam Abdou daan wax xoolal ñi teg ko ci sa lupp sukk loola sa ñaari tànk jox la ab bant di la wax tegal ci li ngay jàng neel ba siin miimara ba noppi ne la bul siggi sëriñ bi lay jàngal sax bul ko xool ñu ngi lay jàngal kersa ñu ngi lay jàngal kersa nga sëgg boo siggee daa nga dem ba boo naree siggi sax di sonal sëriñ bi mu jël dara teg ko ci sa dox ngir boo siggee mu wadd mu jël yar dóor la léegi nag xale bi gën a tuuti tey di tax ñu ñàkk formation bu xale bi gën a tuuti da nga ko moroomu baayam da koy xool mu fixé ko xulli ko ay bëtam kon faaw ñu dellu si waat ci alquran yonent bi jukkoom moo nekkoon alquran suñu bëggee yar njaboot ji bëgg jikko yi soppeeku alquran suñu demee ba ñëpp yor jikkoy alquran tëli bi day neex yoon wi day neex réew mi day neex parce que ki ñi ñu jiite yonent bi nee na sa njiit nu mu mel rek ña mu jiite noonu la ñuy mel kon suñu dellu si waatee ci alquran suñuy njiit boo leen gisee ñuy dox dañuy nekk jëmm yoo xam ne dañuy doxaale ak alquran bu ñu nekkee jëmm yu doxaale alquran njaboot gi ñu jiite boo leen xoolee alquran yu dox la ñuy doon suñu melee noonu jàmm dana dellu si réew mi am jàmm beneen bi xoolal jullit biir nan lay nekkee di xaw yu sutura si moroomu jullitam te te yàlla mu ne man satara musliman satarahullah yàlla nee na ku suturaal jullit man yàlla ma suturaal la mais xoolal tey ay doomi jullit nekk ci internet bi sëgg ci sa ruq wax lu la neex mbaa nga bind lu la neex yónnee loo gis ci lu ñaaw foo gisee borom di ko def même bu fekkee mu ngi làqatu rus na yàlla sax xëy na yàlla natt na ko ba mu ngi làqatu di def la muy def nga yëwit nga làqatu photo ko mbaa nga filmer ko woo ko ne ko soo ma joxul nangam mbaa nangam ma dugal ko ci internet ana kersa ana sutura ana dimbalante ci diggante jullit ak mbokk jullitam ana jullit piir ni mu war a mel ak moroomu jullitam kon yooyu suñu bëggee réew mi sensé te da ngay gis bu lu mel ni amee ci xew-xew yi musiba mi bu dalee réew mi ñii nekk ci internet bi di def lu ñaaw di wax lu ñaaw di saaga ay gor di leen xas di xawi seen sutura ñooy dellu si ci internet bi bëgg a wax ci musiba yiy xew ci réew mi te ñoom dañoo war a dellu si ndax laallahum yarjiuna ja yàlla doon wax li tax mu mosoon ñu ko ku ne boo tëddee sa néeg da ngaa war a xalaat lu ñaaw la ma wax lu ñaaw la ma def sama mbokk ma ma xawi suturaam man mii musiba mii xew ci réew mi kenn indiwu ko fi lu dul sama jëf ju bon ji kenn indiwu ko fi lu dul sama wax ju bon ji kenn indiwu ko fi lu dul sama mbokk mii ma waroon a suturaal te xawi suturaam ba tey dëkk bi mënu fee dox fu mu génn ñi di ko xoolee bët booba su loolu amee yàlla dana indiwaat ci biir réew mi jàmm yàlla dana fi indiwaat sutura dund bi dana neex réew mi dana neex ñu ngi jégalu mbokk yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci des ñi bàyyi ko sëriñ bi journaliste yi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm ndax jamono bu réew mi tollee fii ngeen bàyyi mbooleem lu ngeen doon def Cissé ñëw di wax ci biir réew mi ak li fi xew di wër kilifa yi di sàkku ñiy ñaanal réew mi kon yéen kenn mënu leen a fay yéen tam yal na yàlla fay leen guddal seen fan te defal leen wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.